وفخار أنت في أتمة الأسماء أنا نبت محمد رسول الله ومحمد كشمس منك مدين أسرع ليلة القرار من الليلة ليلة المولد الذي كان لدينه سرور بيومه واصطيام سيدنا محمد وتوالى وصل الحوار عن حد ينتهي ولد المصطفى كان محمد رسول الله وتدار إيوان كسرى ولولا آية كما تدعى البناء من يوخد كل بيت نار وفي كربة من أمودها والبلاء سيدنا محمد وخيول للفرس خارت فحل كان للنيران بجفا وما جوي سيدنا محمد كان البيوت إسلام الدوات الواي والقتال وانا غير العزة بالجا خسيسا ما دمنا سيدنا محمد بين دمنا نور تنقله الرحمن خافضه من سالد تاهر في تاهر الرحم مرسل محمد
وجدت أيضا بالإسلام من خص بالقلة والإكرام كما صلى سيدنا محمد فنيه يوم قال محمد رسول الله أنا أقول عليكم يا القرآن في جنب من بيرمان يسوع برا ولا بيرنا من سيدنا محمد تمام كمان كجن أبو خير ولا budul boromam la raw du wax du yàqu de daa woyofoon la ngeen di dox du xas du jàll maa ko noo yoon ci ñëpp ne ndax neexoon ci ñëpp ne sunu sa soppe daa bari na lu mu daan joxe ñaar ñu bari ñoo daan tim ndaba bu xiifee lay lekk lu yamboo ko doo mos a fay ku mos a fas Seydina Muhammadu wa taxawal magal Muhammadu Rasulullah maami Cheikh Cheikh Sadou Labi maami Cheikh Cheikh Sadou Labi Cheikh Cheikh Sadou Labi Cheikh Cheikh Sadou Labi Cheikh Cheikh Sadou Labi sunu Cheikh Mata Jatte Fati Fay ak ma Jatte Adi Buta Mabumi ربكم ربكم فإن جاءنا نبيكم ربكم أولادكم أذكري يا
ñu xaar soxna Béti moom moo koy joxeel tableau bi ana soxna Xadi macha allah waaw bàyyi naa nee na moom day jàmbaar lool ci kër gi ci waañ wi muy jëwriñu jigéen ñi papa am xalaat bu rafet bii defal ko ko nee ci sunu ndigalu kilifa Cheikh Alioune ak njaboot gi yëpp macha allah ñu ngi koy jox soxna Béti kon mu jot leen ko incha allahu taala yàlla nañ ko téye déwén yu bëri bi jaay seen liw sallallahu alayhi wa sallam beneen bi nag kóllëre la wolof ne kóllëre nag ginnaaw lay féete digganteem ak xaritam la woon jigéenam yàlla def mu jiitu ji yàlla na ko yàlla defal barzaqu rasul muy soxna Aïcha Bàccili macha allah papa si gore nga lool ndeysaan ñu ngi woo soxna Tuuba mu ñëw nangul ko tableau bi Tuuba jugal nga nangul ko tableau bi fa mu nekk yàlla na ko dàqal fi mu jóge yàlla na mottalee ndam àjjana
bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla teral ca barzaqu rasul ci lii rek la nekkoon papa si nee na ak mu jotaan ca ba mu koy fekkee mu indi teraanga ci guddi gi def ko fi kon bu nu ko organisé waatee mu ute ko bu nu ko defee mu ute ko kon du nu def lu dul wan ay mbokkam ni mi ngi ci biir ba léegi yàlla seral ay yaxam ci àjjana firdaws papa si nee na day profité ci occasion bi ndax ñëpp dañu ne sëriñam mi ngi nii di yaakaaram àdduna ak àllaaxira kon nag du bàyyi ba sëriñam ñibbi ñëpp tasaaroo muy soog a wax maa ngi sant ak maa ngi gërëm papa si nee mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nee mi ngi jiitee ci cant gi ngërëm li su kilifa jotaay bi muy sunu sëriñ Cheikh Aline nii toog nee di ko wax moom kontaan na waaye ñun ñëpp kontaan nañu nee barki démb ba nga ni mi ngi Dakar te jëmmam ji moo tax mu ñëw nee boo xoolee kër ga moom moo fa gën a ndaw nee waaye foo xamee Cheikh Aline rek ku ko xam-xam ni doo ko gis lu bari ci ay tànk waaye yaramam neexul ba pare mu bàyyi téem ak yëpp jóge nguraan ñëw ngir yàlla ak bés bi ak jëmi pataas yi nii ànd ak ay rakkam yi nga xam ni at yi passé yëpp ñoo ko daan teewe te doyoon nañu sëkk nag waaye boo ñëwee da ngaa gën a couleur jotaay bi sëkk mais bi mu jàppee bis bi ba léegi bis bu ne ñu ngi déggante neen
mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu mbooloo mi ñëpp di leen ñaanal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yal na yàlla faj aajoy képp ku fi teew. yal na yàlla azza wa jalla teggi bépp balaa ak bépp feebar ak bépp njàqare yal na ko yàlla teggi. ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. nuyoo boobu nag ñi ngi ciy jiital suñu mag di soxna Borso bi ñuy dugg ci sànq dañ koo fekk ci biir mbooloo mi waaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye it di nuyu waa kër gi ñëpp. papa si mi wootee guddi gi ñu ngi koy nuyu waaye nag di nuyu ay waajuram ndax bu doom baaxee daa fekk waajur ya baax. wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi. yàlla nee na fu baax rek a ca fay jóge. kon bu baaxee waajur yi rek ñoo baax. kaddu yooyu nag mooy kaddu nuyoo. ñu fas yéene jàllale ay kaddu yu bàyyikoo ci suñu xalifa suñu baay di Cheikh Alioune Seck mii nga xam ni moom mooy suñu baay tey ci kaw suuf. jataay bi moo fi kilifa gi mooy suñu maam Cheikh day talaw ci jataay bi. kaddu yi muy waaj a yëkkati ñu ngi ñaan ci mbooloo bi ñëpp ñu ànd déglu ndax yàlla nee na kat fu ñuy tudde gaa yu baax yi yërmande dafay wàcc. inda dikri saalihiina tatanazzalu albarakat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fu ñuy tudde gaa yu baax yi barke dafay wàcc. waaye it papa wax na léegi nii guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jagleel. moo tax Abu Bakrin as-Siddiq wax ni man anfaqa dirhaman ala qiraati mawlidi rasul kaana ma'i fi ljanna. nee na képp ku jël benn dërëm dépensé ko ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal qiyaama maag yow ñooy nekk biir àjjana. kataat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu yàlla bind moo ci gën. wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan dahara wal mislu qattu lam yura wa lam yura fi shiyami. ku mel ni moom yàlla bindu ko, ku ko gënit yàlla bindu ko. kon yéen ñi fi teew la garwa tuuba lakum. yàlla boole ñu ci texeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu mooy tijji jataay bi di tijji waxtaanugub Cheikh Alioune di wax ñëpp nañu may ñu déglu ñu jàllale kàddu yi insha allah. Cheikh Alioune nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Cheikh Alioune nee na nuyoo boobu mu leen di nuyu mi ngi koy jëlee ci kaw. yàlla azza wa jalla tijjil leen ak bunt ni leen yéen ñi doon tagg yéen ci Yàlla Muhammad dugg leen. Hassan ibnu Saabit moo leen di jiite ndax moom la yàlla azza wa jalla wax yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Hassan way wu mu way man yàlla tagg naa ko ca gërëm naa ko ca. jiite leen yéen taggkat yéen ci Yàlla Muhammad yi ñu dugg biir àjjana yéen ci Yàlla Muhammad alayhi wasalaatu wasalaam. xel li maa u zamzam jox leen ngeen naan. kenn du naan te naanu góor leen. kon li ngeen di wax moo gën. yéen ci Yàlla Muhammad nee na man madaxani ku ma woy nisfa madxin genn wàllu gu woy kaana ma'i fil janna yu ma gëstoo biir àjjana gis ko. sallallahu alayhi wa sallam. kii nii ñu tax ñu daje fii yéen ci Yàlla Muhammad mi la yàlla xool yawmal qiyaam ni ko ahlul jannati ma'ak waa àjjana ñii nekk ak yéen ci Yàlla Muhammad àjjana day sàpp ci ñoom ndax bu ñu gisee yàlla àjjana dootul neex ci ñoom. yéen ci Yàlla Muhammad mii la yàlla xool bind ko bind boo xam ne bind ko keneen ku ne ci ñun ñii boo sanguwul ab diir da ngay tilim. yéen ci Yàlla Muhammad day toog weer sanguwul ku ko gis jàpp ni day doog a génn. yéen ci Yàlla Muhammad yére bu mu sol yére boobu moo gën yeneen yére bu waay sol. dafa woo Abdullah ibnu Mas'ud ba mu ñëw ni ko kaay ma bàyyi laa xet goo xam ni dootoo ko teqli ko moom ba ko rek may dee. mu woo Abdullah ibnu Mas'ud ba mu ñëw
mu jël loxo ndeyjooram raay ko ci yaramam wi ni ko demal dootoo teqli koo xet gu neex incha yàlla Muhammad la yàlla may bu toogoon fii 40 jours ku fi ñëw xam ne yéen yàlla Muhammad jaaroon na ndax xet ga mu àndal yéen yàlla Muhammad la yàlla xool ci alquranul karim tuddal ñu ay jikkoom yu rafet yëpp ni ko Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwana سماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل من يلا لا من كزرع أخرج شطأه فآثره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار قال لنا وعد الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات kii ku ne ci ñun kuy jigéen ñiy toog fii dootuñu jur ku mel ni moom ak lu jigéen mën a sëy ak lu jigéen baax dootoo jur ku mel ni yonent yàlla Muhammad kenn la yàlla bind dootul am bi muy judd moom yonent yàlla Muhammad tànk yi la jiital juddu am 32 ans moom yonent yàlla Muhammad juddu andaale ay bëñ moom yonent yàlla Muhammad kenn musu koo tiim kenn musu koo dugal néegu góor ndax da koo andaale wulida maxtuunan ilayhi ta'biya taarifuhu dawaabu xiina yurkabu taati ilayhi sahlatan laa tahrabu Cheikh Saad nee na dabba yi bu ñu doon naaw di daw di rabe bu ñu gisee yonent yàlla Muhammad dañ naan teg ndax lu ko gis yaru moom yonent yàlla Muhammad yonent yàlla Muhammad dox am weer tàmbalee raam am ñaari weer tàmbalee dox am ñetti weer di daw am juróom-benni weer ku mu rawantee raw la am juróom-ñaari weer ku mu bëreel daal la moom yonent yàlla Muhammad di màgg li waay di màgg ci at yonent yàlla Muhammad màgg ko ci weer li waay di màgg ci ñaari at yonent yàlla Muhammad màgg ko ci ñaari weer li waay di am doole ci at yonent yàlla Muhammad am ko ci doole ci benn weer moom yonent yàlla Muhammad yàlla xool ko ba mu ñëw ni ko sa yërmande ji moo tax tukkalu ma àdduna. di nuyu waajuru papa si bi nekk ci biir tegal na ko ci loxol Mamati jël nuyu taalibe yi teg ko ci loxol Cheikh Alioune Sarr tegal na ko ci Cheikh naa mu ngi saareel ko ci ñëpp yàlla xam na ni ñëw naa bu yàgg maa ngi ci koñ bi gaare damay ñëw fekk Cheikh Modou di waxtaan te xam naa ni bu ma dugg see dina ma bëgg a cëral jox ma moo tax ma xaar ba mu daaneel ma ñëw xam naa ni fekkewuma waxtaanam waaye matale na sëkk loolu laa wax Cheikh naa ni ko wax ci kaw waxi jàmbur bëgguma koo def ndax moom doylu nañ ko lu mu wax rek ñun la ko waxal ñu ngi nuyu papa si bu baax a baax xam naa ni fu mu xëyee rek dina ma yónnee message ñoo xanaa sëñ bi fàttewu bis bi moom it nag muy taalibe te loolu rek moo am solo di ku yaroo tim di ko respecté nit di nitu ñëpp moo tax Cheikh Mouhamed dim ni ngay doxee ni nga lancé carte bi noonu la nit ñi kenn moomu leen ku leen yëg rek ñu yëg la jox nga ñëpp cër respecté nga ñëpp kon noo ngi lay ñaanal loo gën a man ren rek yàlla na nga ko man déwén bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di wax ni bis bi daal ñemewuñ woon mu jeex te ronuwuñu baas bi nu ngi sant yàlla bi ñu yàlla maye ñu fekke ko di nuyu suma Cheikhu Makka Mouhamed Taha mu tegal ñu ci loxol Cheikh Daouda ak ñi fi jóge ñëpp soxna jooju maa ngi lay nuyu moom man xàmmewuma ko maa ngi laajte ndax kee mooy soxna jooju wala déet te sunu jarbaat la ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di kontaan ci yow yàlla moom fu mu tuddee góor rek tudd dafa jigéen kon fa tabarakallah masha allah yàlla yàlla jàppale la man nag damay waxtaan tuuti rek ci maam Cheikh Alioune Seck
gaynde nag du juróom xar gaynde rek lay jur. moom en 1898 la gane àdduna. Cheikh Mouhamed Fadel doomu Cheikh Al Makfou wala Cheikh Saye doomu Cheikh Al Makfou gane àdduna 1909. Cheikh Mouhamed Fadel doomu Cheikh Al Makfou gane àdduna 1910. loolu la rek nee na jataay bii mu def tey géej na ko def. nee na papa Simi rek moom moo ko jar. nee na bu dul woon ak papa si du toog ci baas ba wala Cheikh Aliou Sarr wala taalibe mi. nee na loolu moo waral mu toog ci baas bi ba dëgg ni. nee na sas wi ñu ko sas moom nee na ñu taasu rek ci barke mag ñi ñaan ci yàlla ni yàlla fajal suñuy aajo. nee na ñaan gi sax def nañ ko ba pare. nee na wax nañu lépp. nee na duñ def daal lu dul ñaan rek ci yàlla tàllal ko loxo. yàlla bu suñuy loxo bankoo neen ci barke yonent bi barke Cheikh Sadou barke Cheikh Dey Calaw. nee na ñu julli ci yonent bi def fatihatul kitab ayatul kursi ñetti alam na sharaf falaq rek naasi. Mokhtar